abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. di ci yéenekaay ak Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey la tukkee ci ndajeb conseil des ministres gi woon démb ci kilifteefu Bassirou Diomaye Faye président yéen cabinet jàpp na date jëm ci wàllu li nga xamante ne wàññi njëg yi waxtaane na ko démb sas na gouvernement bi ñu samp ab kuréel goo xamante ne moo fas yéene saytu njëg yooyu le bu ñu yeggee fukki fan ak juróom ci weeru mai ñu mun caa jël dogal mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien yéen cabinet di critique ne Diomaye moom soobu na ci xeex wala boog jëlee fii njëg yu cher yi waxtaan gu yaatu la ci seq ak démb jàpp ne waxtu yi jàmp na ngir ñu saytu njëg yi ci marché bi ngir mu mun a jàppandi ci askan wi mun cee gis seen bopp mu ngi ci yéen kabi di critique yéen kabi di 24 heures ne dogal geneen tukkee ci googu lépp ndaje conseil des ministres njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ñu taxal ab kuréel goo xamante ne dina saytu ñi jota loru waaye wala boog ñi jotata ñàkk seen bakkan ci fitna yi fi woon diggante 2021 jàpp 2024 ñooñee ñu jox leen ndampaay taxawu leen taxaw seen njaboot mu ngi ci yéen kabi di 24 heures projet bi ñu ne ñu ngi koy xaar ci jamono ji projet googee nag ku yaboo séntu ko ci weeru sulet 2024 bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko premier ministre ña ngi cay liggéey bokk na ci projet gi ni mel sax le quotidien moom la xëyee ne projet baa ngi ci en chantier daanaka yembagul ñu ngi koy tabax ci jamono ji jëm ci li mun a suqali Sénégal document goo xamante ne ñu ngi koy xaar fileek juróomi weer ñu mun ko yembal ba ñu mun a jublu ci liggéey Sénégal yéen kabi di le quotidien moo ñu ko yëggee yéen kabi di l'info ne projet goge décalé nañ ko maanaam dàq nañ ko ba 2025 di projet gi ñu war a suqalee Sénégal bu ñu sukkandikoo ci la ñu jot a waxtaanee ci ndajeb conseil des ministres ne ña ngi cay liggéey ngir mun a yóbbu Sénégal fu sore sore yéen kabi di yor gi ne dogal geneen tukkee na ci googu lépp ndajeb conseil des ministres Bassirou Diomaye Faye gësëm na garabu koko ba bokk na ci gendarmerie nationale kilifteef ga newatul ci loxoy Moussa Fall jóge na fa kii di Martin Faye moo ko fa wutu Racine Talla ñu jëlee ko ca RTS taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang moo ko fa wutu Cheikh Issa Sall jiitetul CDC Fadilou Keita moo ko fa wutu Port moom Waly Diouf Bodian moo fa wutu Mountaga Sy AIBD Abdoulaye Dieye jëlee nañ ko fa Cheikh Bamba Dieye moo ko fa wutu bu dee ca SNHLM Bassirou Kébé moo fa dugg bees wutu fa Mamadou Mbeng moom jëlee nañ ko ca HLM ma fa ne woon ONAS moom docteur Cheikh Dieng moo fa wutu Mamadou Mamour Diallo yéen kabir yor gi moo ñu ko yëggee Sud Quotidien njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye gësëm na ndajeb conseil des ministres démb ay ndombol tànk yu bees ya ñu jox ay jege ñaaleem jëm ci direction yam leen limal sànq yéen kabir di Source A ne ci coppitey direction bi gën a fës ci jamono ji bokk na ci général Moussa Fall ma ñu jëlee ci kilifteefu gendarmerie kii di général de division Martin Faye moo ko fa wutu yéen kabi moo ñu ko yëggee yéen kabi di l'évidence di ñu xam lekk ñañu jota fal bees ci ay ndombal tànk Pape Alé Niang fas yéene doon directeur bu RTS Waly Diouf Bodian fas yéene teeri ji fa nga xamante ne mooy ca port ba ci Fadilou Keita Abdoulaye Baldé Mountaga Sy Mamour Diallo ñoom ñëpp la ñu dàq général Moussa Fall moom ñu teg ko daan général Martin Faye moo ko fa wutu ca kilifteefu gendarmerie mu ngi ci yéen kabi di l'évidence yéen kabi di Tribune gis ne ñu ngi ci waxtu seddo ba tax na ci jamono ji ña leen jàppale ci élection yi ñu jógee ñoom la ñu jox ay ndombol tànk ku demee ni Waly Bodian Pape Alé Niang Fadilou Keita Cheikh Bamba Dieye ba ci docteur Cheikh Dieng yéen kabi di Tribune moo ñu ko yëggee yéen kabi di réew mi quotidien ci jamono joo xamante ne Sénégal daanaka dootuñ ko fàtte la mu jot a dund ci atum 2023 gi weesu rapport Amnesty International jukki ci lu yaatu ne jot nañ fee salfañi ak yelleefu doomi aadama doxum ñaxtu sax jafe woon na lool ci askan wi liberté d'expression tumuranke fi lool ndax jot nañ fee nangu licence bu Walfadjri coupé internet beeg TikTok bi kii di njiital Amnesty International Seydi Gassama sàkku ci nguur gu bees bi ñu fexe ba indi doxalin gu bees ci lu ñeel sàmm ak yelleefu doomi aadama yi yéen kabi di le mandat xëy duñu dektal ay agent de sûreté
mañu ne ña nga ci ay DB waaye nag daanaka ñu ngi ci tumuranke gu métte métti ci liggéey gu demeewul ni ak jafe-jafe yañ cay dundu toogaanu ñaxtu nag lañ ci doon amal démb ca diwaanu Thiès yéen kaa bi di suñu lamb bëgg a xam ndax B52 Bombardier dina mun a am ndam ci kanamu Franc mi mu fas yéene bëreel ci lu yàggatul yéen kaa bi xëy duñu nattal ñaari mbër yi kenn ku nekk ak jéegoom ak dayoom ci lamb ji dañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo tënk la woon ci xibaaru yéen kaa yi mbokk yi bu nes kiisee ñu dikk ak yéen ci bamtuwaat abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew